Assalamu alaikum. Toogu yaay isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len jox sen waccu way di len ñaanal jamm ak salam te diko sakku ci yeen ah tay nak dama ñew nak indi len suñu meññef yi nga xamne moy ñor ci nawet bi kéro defal na len ruuy mbokk bu toy tay indi na ñebbe bu toy yi yépp suñu meññef la yo xamne dafa bax ci doomu ay vitamine rek la bu ñëkk ba dañ dal am moment nawet bu dafa am ay lekku nawet yu doon am ñe tay gi ñebbe bu toy la indi bo démé tay gi all ba wala nga dem duggal ñay ñaar ñaar moy dañuy tek seen cin def seen ñebbe bi kenn du ko xolli duggal ci biir baxal dal di def xorom mais buñu ko xollé diko lek day melni mo gëna neex gerté bu toy ma sha Allah ma ko tay gi ma indi leen nak ndambé aux crevettes mom la indi tay kérok indi na ruuy mbokk bu benene ñu jël ci gerté gu bess gi togg ci suñu mbaxalu saamu sax sap yalla bo ci def ñebbe gu bess bi bo le ko tuti diw ñor ma sha Allah hein wala ñu def suñu daxin bop ci produit ci suñu meññef yi ñor dal mom la bëgg fan yi di ci def ay plat ma sha Allah ñu duggal ko ci biir bu ko defé ñu mëna nek ci suñu ben meññef rew hein am vitamine ma sha Allah tay nak ndambé sauce tomate au crevette la def ko sa sap machallah li dem ci recette bi gis ngeen ko amna touti crevette soxla wul muy bari neyam rek ndambe kesse sauce tomate dafa neex ma sama nak bo ci sané touti crevette sauce tomate mom la indi tay def suma touti crevette lo len ci am bax na bu sewé sax bax na bo len ko amul tamit ngeen def sen ndambe sauce tomate bu xonk ma ngo simple def na sama ñebbe bu toy li bari gene wa li beur tagat ci tolo ngenti lacc ak ñaari laurier dama koy bolé baxal ba mu ñor dina am pomme de terre dina am soplé dina am tomate dina am nokos royal amé na ci touti quelque peu na yi mom xam nga nok ki mom bari wul 70 940 23 23 bo woté di nga jot soxna légui damay faral di défar sama poudre bo xamanteni dafa neex laurier lay doon pobar def kani bu sew ak yeneen épice mom lay bolé boko def ci yapp da fay neex ma sha Allah ngo pobar lorie vinaigre dewlin xorom vinaigre yoy dal ñoy ci dem ma ngo yu dal di commencer recette bi ci bismillahir rahmanir rahim ma ta jël neuf ko ben par ben bu mu jeex tak légui nak gis nga tek na sama ndox hein limay def moy dal di jël ñebbe gi dal di ko ci soti ma ngi wax waxu ñebbe ci luga ama ci profito nak di nuyu walé wa luga sama jëkki li nekk luga muy soti sen di nuyu binte ma binte sen di ndey fama ñaña ma ngi ziar ñepp wa sant ba ma ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen ziar di leen dox sen waccu way di nuyu bu baax nak Sofi sen ma nek keur gu mak ak ñom ñaña ha ñom medina ma ngi ziar ñep di nuyu ki ñu tay waxate ti samba gay bay bu ma kenn wa luga yep ma ngi leen di nuyu di leen jox sen waccu way ñen ñaanal jamm ak salam ok legi damay baxal sama ñebbe ok léegi nag limay def damay bàyyi mu bax su baxee ba si kanam ma soo ko def xorom ku lim da ngay juum maa ngi nuyu waalee Seynabou bàyyiwuma kenn léegi nag gis nga teg naa sama marmite ñu daal di fas yéene préparé toggu sauce bi tuuti dewlin suñu crevette mbokk daggat nañ soplé def ci tuuti kaani ko bugul kaani bul kaani kii ñeenti doomu laaj la yu ma haché ba mu sew def naa sama nokos royal def tomate daa ngokk gis nga ñebbe jaa ngokk ñor ndox xomb macha allah ñuy def nag mooy li ñuy njëkk rusi moom mooy kii bi ngay jëkk rosi
tuuti rek ci diwlin bi dalimay def mooy sànni ci tuuti xorom tuuti rek ma def épice ba pare def tuuti laaj jël ci laaj bi tuuti. Okay, so she likes at the bottom. I'll put it out of the turkey. I'll put it out of the turkey. I'll make the closing way. I'll put it out of the turkey. Still have the last turkey. She likes the bottom. Ini dia luar. Ini dia semak semua. Ini rusi sop lebih. Aku nak aku titikkan ni. Ini dia udah dimak kafe walaik. Légui nak mën na def ci noppas royal bi na def ci noppas royal bi mo tay bi rek da di def tuti eti hay ma sha'allah. Légui nak mën naa ñu xam nga bu taaw la daa ko dama tekkoon sama ndox bu tàng donc ñu gën a gaaw rek pour pomme de terre bi ñor ñu yëpp pomme de terre bi ñor rek am tuuti ñeex ñu mën a delloo waat ñebe ji daa di def crevette bi waaw bàyyi nii ba ci kanam tëj bàyyi ba ci kanam wàññi gaz bi ay pomme de terre bi ñor léegi nag gis nga pomme de terre bi tuuti moo ci des mu ñor li may def mooy daal di ci sotti ñebe bi añi gaz bi xaar mu bax tuuti ma delloo ci crevette bi. Léegi ma def ci tuuti épice am na laurier la kaani bu sew tin poobar ma mélangé mais nag mën naa tekk crevette bi déjà rek crevette bi nag ci saaf rek mu ngi saf saf léegi nga def tuuti poobar
yàq rek nambe. Sa sàpp macha allah. Gisee leen ko. Neex na, yomb na, gaaw na. Benn saam bu 1000 francs sax boo ko amee sànni ko ci. Bi sew yi crevette bi sew bi wuy ko bu amee xool li sànni si. Ma ngoom ñu ngi ma teg ko ci gaz bu ndaw di wàññi ko muy baar la. Léegi nag gis ngeen ko nambé au crevette bu saf sàpp boobu neex oyof ànd ak vitamine ma ngoom togg leen ko. Yekk rek ka des daal di leen ko sottil ci plate bi ma ngoom ñor na ba xel li saf sàpp. Su la neexee nii sànni naa man benn bekk suukar sànq wanewuma ko mais ku mu neex nga sànni bekk benn wala ñaari bekk suukar ku bëggul suukar nga bàyyi ko noonu neex na tamit macha allah. Seen ndambe ma ngoom nekkal naa leen ko ci plateau ma ngoom neex na saf na di leen ko yekkal yéen ñëpp nag rawatina nag Khadija madame Kayta maa ko koy yekkal di yore produit bi phase yu baax macha allah defar mag ñi defar ndaw ñi poo yi moo koy defar madame Kayta maa ngi la koy may di ko jox monsieur Kayta di leen ziar di ko jox abonné yëpp naan leen togg leen ko neex na ñu xaree leen togg rek inshallah.